يا ربنا بسر عين الذات ونور ما لها من الصفات عين الوجود أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen suñu mbokk jullit yi ñuy seetaan ci suñu émission soppi Seydina Mohamed alayhi salatu wasalaam ci télévision bi ngeen taamu muy Chabiba TV ñu ngi dellusiwaat ak yéen nag ci suñu beneen émission bu bees boo xam ne bii dañ ci fas yéene waxtaane bennoo jullit yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko jëkk a waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarrahu dañu gis ne fan yi passé wax dëgg yàlla réseaux sociaux yi dañ cee gis loo xam ne lii dafa doy waar ci ay jullit nga xam ne fa tubaarakallahu kii day jël jox murit jël jox tijaan jël jox murit te ñoom nag ñoo ci gën a bari mu mel ni dafa mel ni waxu yàlla boobu dañ ko desee dégg ma bëggoon nag tey ñii nga xam ne ñoom lay dalal muy oustaz Thierno Diop nga xam ne jàngalekatu alquran la fa tubaarakallahu ndax directeur école la ak oustaz ma sillakan nga xam ne fa tubaarakallahu moom itam ci loolu rek lay dox ci laa ko xam ba ma ko xamee ba nëgë ni nga xam ne fii ba bitim réew fu ne dafay dem ca benn kàddu googu rek di yóbbu tey ñoom laa bëgg ñu waxtaan ñu ci bennoog jullit yooyu fa tubaarakallahu damay jëkke rek ci oustaz Thierno ci kàddu googu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom la wax te jëmale ko ci jullit yi نوم من وحتي لو مل نونو بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk fi teew ñi ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyu suñu mbokk Seydi Ababacar di ci teg suñu xarit suñu Oustaz Hadj Masila Kane di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekk bu àndandoo ak ñun ci liggéey bi ci waa Chabiba TV di leen ziar bu baax mu mel ne li nga wax Seydi Babacar ñun ñëpp ñun ñoo ko gisandoo dëgg la lu xew la te it xewul tey dëgg la murit tijaan laayeen bi mu dalee xew du tey dëgg la mu mel ne boo nekkee moo gëstukat foog nga bon kii sa xel yabal sa xel ba ci ginnaaw tuuti ñun yàlla daf ñu binde bon kii bu ñu gis rek événement bu ñu gis dañ koy bon xool fu mu jógee cosaan la parce que foog nga laajte wuute bi ñu wuute nii lan moo ko waral muy benn ba ca topp mooy est-ce que mën nañoo bon demaat ba nekkaat benn di bon ëkkateendoo di tegaloo parce que ni nga ko waxee léegi noonu la amee yàlla subhanahu wa taala daf ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy leen ci buumug yàlla gi te bu leen taxalikoo léegi nag wax bi mooy mooyandoo ci buumug yàlla gi mën na nekk wala mënut a nekk waaw loolu kay laa la bëgg laaj jërëjëf parce que ñii xool ñëpp du di gëstu dugg ci biir alquran karim ñi ci ëpp dañ ne mënta ne waaw lu tax nga yaakaar man ma gis ne mën na nekk parce que laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha yàlla lu mu ñu teg rek dafa fekk ñu mën ko moo tax mu jox ñu koo teg parce que moom moo ñu bind xam na ñun ñooy ñan dëgg la wala du dëgg la kon bu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an mooy war naa mën a nekk waaye ñiy wax mënul nekk ñu ngi ko teg ci bii aaya bii may bëgg a wax te nekk ci suratu Hud walaw shaa rabbuka la ja'ala an-naasa ummatan wahidatan wala yazaaluuna muxtalifin illa man rahima rabbuka lidhalika xalaqahum wa tammat kalimatu rabbika allahu akbar ñi koy wax ne munta nekk foofu lañ ko teg dëgg la aaya bi lu muy firi bu neexoon yàlla sa nga xam ne mooy samawati wal arda ba ma baynahuma rahman muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko neexoon waaw nit ñëpp mu def leen ñu nekk benn xeet dëgg la ummatan waahida dëgg la waaye wala yazaaluuna dunu deñ muxtalifiina di aji wuute dëgg la maa ko bëggee noonu moo ko bëggee noonu dëgg la te teg li ci am solo mooy illa man rahima ndeysaan lu dul ku mu jox ku mu jox kii yam yërmandeem rek dëgg la moo cay génn ndeysaan
parce que li zalika xalaqa nee na loolu moo tax ma bind leen wute moo tax ma bind leen te wa tammat kalimatu rabbika sa baatu borom boo jib na ba noppi kenn mënatu ko dindi mais boo xoolee aaya bi nekk bu ku mën a gëstu da ngay xam ne yàlla nit ñëpp la wax dëgg la daf ne walaw shaa rabbuka la jaala naasa nit ñi kon lay wax kon nit ñi ñëpp ñëpp ña ca nekk ñu ñuul ña ca nekk ñu weex ña ca nekk beneen xeet mënuñoo nekk ummatan waaxida mënta nekk dëgg la waaye nag jullit yi ñoom ci seen biir waaw mën nañoo boo ànd loolu moom moo boo indiwaat aaya wa'tasimu bi hablillahi yéen jullit yi waaw innamal mu'minuna ixwatun te ñi gëm la waaye faslihu bayna axawaykum xam naa léegi booy seet du ma moo guddal dëgg la booy seet yàlla wenn tur la ñuy woowee ñi mu am ñëpp yaa ayyuhal ladina amanu dëgg la yéen ñi mu gëm lay wax wutaluñu beneen tur dëgg la baatu jullit yonent yàlla Ibrahima moo ñu ko tuddee wa jaahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum maa jaala alaykum fi ddiini min xarajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakum muslimina nee na bon yonent yàlla Ibrahima moo leen tudde jullit min qablu bu jëkk ca jamonoom dëgg la ca jamonoom wa fii haada yonent yàlla Muhammad sax feeñal nangu ko ci dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa fii haada ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi dund na ba jóge fi ñaari tur yooyu la ñu am macha allah yàlla di ñu woowee yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi yonent bi di ñu woowee al muslimuuna jullit yi dëgg la waaye oustaz danga may tuuti ma dugal oustaz Masila ndax fa tabarakallahu diggante Tiijaan ak Murit dama ne sax ñoom ñëpp dañoo bokk ci Maam Maharam ñuy ay mbokk kese waa lan moo tax léegi bennoo googu waruta mën a am te yow nga daanaa la dëgg ci histoire ngay remonté sax ba ci Maam Maharam mbokk yi ni ñu bokkee ñoom ñëpp tey loo ma mën a dugal foofu ba pare wax ma lan moo tax nag léegi jullit yi mënuñu bokkoo doon benn tabarakallahu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum asalaam wa rahmatullahi Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di kontaan lool ci émission bi nga xam ne soppe Seydina Mohamed la sallallahu alayhi wa sallam soppe Seydina Mohamed nag ëttam bu ñu fa wootee di waxtaane bennoo jullit yi loolu yàgg na cee joxe ay recommandation yàgg na ci joxe ay ndigal boole ko nag jullit yëpp booba xëy na turux suufee yi nii mu bindoo ci jamono ak nii mu amee ci réew mi sax xëy na yonent ba muy wax na ci anam bu gën a yaatu boobu bennoo jullit yi lu war a mën a nekk la bu fekkee ni ci cadre boobu nga wax nag muy wàllu tarixa yi nii jamono yi yëpp discours yi may def yëpp presque foofu la jëm waaye ñàkk ànd gi conséquences yi muy jur bokk na ci réew mi tardé lool bala ma ciy dugg rek benn misaal ci wàllu bennoo geeg ànd di tegandoo di teggeendoo dafa am benn saxaabi bu ñuy wax Abdullah ibnu Xabbaab dafa am ñu ñëw ci moom te ñooñu ay jullit lañ de bokk ak moom diine bokk ak moom laa ilaha illallah bokk ak moom xibla bokk ak moom alquran ñu ñëw seet si ko ni ko loo xam ci Abu Bakar Sadiq mu ni leen tedd na yiw na ñu ne ko loo xam ci Umar ibnu Xattaab mu ni tedd na yiw na ñu ne ko loo xam ci Usmaan ibnu Affaan mu ni tedd na yiw na ñu ne ko loo xam ci Ali ibnu Abi Talib mu ni tedd na yiw na ñu ne ko naafiq nga mu ne leen lu ma def naafiq mu ne ndax ñoom ñëpp mënuñu bokk yëpp waaw ñu ne ko naafiq nga parce que da nga cee war a farat kenn mun leen lu tax te yonent bi wax ni asxaabi kan nujuumi bi ayyihi muqtadaytu muhtadaytu sama saxaaba yi comme ay étoile lañu ay biddéew lañu ku ngeen ci roy jub yonent bi wax loolu ngeen di naa ci farat kenn waaye ba muy laaj dégluwuñu ko dañu ko mënute yóbbu ko ba ca dex ga ñu mënute ko yeew ko rendi ko nañuy rendi xarum te ñi ko def ay jullit lañu moom ci boppam jullit la ña ko def nag amoon nañu benn partenaire boo xam ne chrétien la dañ daan jëflanteeg moom ci wàllu commerce ñu dem di ko seeti pour continuer seen liggéey ndekete chrétien bi yëg na ñoom lañ defante seen biir naka mu leen seen ni leen bu leen agsi parce que ku manewul ak ki nga bokkal lépp
keneen kon ni ma ne ngaa moom waxoo dëgg te li ngeen def ñaaw na ni leen nag dinaa leen fàttali xadis boo xam ne Moussa waxu ko Isa waxu ko seen yonent Muhammad moo ko wax nee na su ngeen àndul nekk benn bëggante dimbalante suturaalante yéeneente jàmm bu ngeen ko deful seen yonent nee na yàlla dina wàcce ñetti nattu bu njëkk bi moo di taw bi dootu wàcc ni mu daan wàcce taw bi na mu daan wàcce mooy da daan wàcc ca tool ya baykat yi am ndox bay seen mbay suuxat seen mbay nandal seenu jur léegi mu ne kon nag nattu bi njëkk mooy taw dootu wàcc ni mu daan wàcce parce que li tax day soppeeku ña soxla taw bi te mooy baykat yi ak sàmmkat yi du ñu gis ndox ci maral la ñuy nekk ña soxlawul ndox mi nag ndox ma ñëw nangu seeni kër mooy nattu bu njëkk bi mu ne nattu ñaareel bi boroom yërmande du gouverner ku ngeen fal lu ngeen ko tànn bu xësee toog yàlla soppi xolam parce que xeet bu bon buur bu bon la leen yàlla jox su boobaa melokaanu buur bu bon bu amee bu ñu ko sikkee nañ ko sikkee xeet wa parce que ku nekk buur ba nga mérité lañ lay jox muy nattu ñaareel bi mu ne nattu ñetteel bi nag mooy wërsëg day yomb ku nay jafe ku tabe loolu la chrétien bi nekk jullit ñi leen loolu lay jur kon dina am na conséquence kon lu nu dal ci àddina ci wàllu réew ci wàllu bekkoor ci wàllu crise nañu ko jàppee ni teqalikoo gi ci la bu dee ci cadre bi nga wax muy diggante murit ak tijaan ñoom li Serigne Cheikh Tidiane si wax nee na wàllu yi yëpp ay soppe lañu dëgg la fóore yëpp ay noon lañu ñoom ñi nga xam ne ñoo ko sos day dañu àndoon nekk benn dëgg la bu dee ci cadre réseaux sociaux yi nag ñiy def li nga wax waaw di def ay déclaration yoo xam ni day frustré ñeneen ña ca des dëgg la ñooñu defuñu ko te yàlla tax defuñu ko ngir ngëm ngir parparloo moo tax ñu di ko def parce que dem wax naa ci et boo taxawee yor micro ni njabootu Seydi Hadji Malick nga di waxtaan ci Alaaji Malick te wax ja ngay wax lu ñu la jox a tax nga wax lu yàgg kenn joxu la nga ni négal ma ni fi tegg Alaaji Malick te daaneel Serigne Touba loolu jaaduwul murit bii nga xam ni dafa jël micro am di wax ci Serigne Touba wax xaalis génnul ndax jamonoy bindoo noonu mu ni fi tegg Serigne Touba mi mu doon yëkkati ni naa daaneel Alaaji Malick teewoon ñu def nenn boo yëkkati Alaaji Malick joxuñu la xaalis tee ngaa ñam yëkkati Serigne Touba ba xam amaana boo ko defee la nga doon làmb fee di nga ko def fii kii yëkkati Serigne Touba yëkkati joxuñu ko itam tee moo yëkkati Alaaji Malick ndax ñoom ñaar ñoo bokk lépp moom laa doon loolu nga doon dund nag di ko laaj te wax ni menn maam moo leen meññ dafa naa fan yi yëpp ci loolu laay wax dëgg la menn maam moo leen meññ maam mu ñax maam Maharam Mbacke maam Maharam am na njaboot waaye ci njabootam am na ci ku ñuy wax Ibrahima am na ku ñuy wax Ahmadou am na ku ñuy wax Thierno Ahmadou moo meññ Mati Mbacke mu meññ maam Ousmane mu meññ Seydi Hadji Malick Ibrahima moo meññ Balla Aïssa mu meññ Mamour Anta Sali mu meññ Serigne Touba Thierno ñaari doom yu jigéen la am Astuwaalo ak Xëri Mbacke Astuwaalo moo jur maam Jaara Bousso mu jur Serigne Touba Xëri Mbacke moo jur Ngañ Ñang mu jur Safeetu Ñang mu jur Alaaji Abdu xanaa kon ñi togg ceeb bi yàquñu ko ñi ko tegaat ci gaz bi ñoo ko yàq wallaay dëgg la macha allah tabarakallah noonu laa ko doon waxee fan yëpp maa ngi ci def ay déclaration ndax booba fekk na sawaraa ngi commencé di gilli te sawara bu gillee dafay yàq te ànd te sax ànd jullit yi surtout nag tarixa yi mag ñi ko sosuñu ko pour teqali ko ñoom dañ daan ab leen tey téere di seedeente seede yu rafet dëgg la di seente dañ daan sax kenn ku ne da nga daan jóg di seeti sa morom daan rafetal di siyaar dañu daan rafetal dëgg la gis nga ci misaal bu gàtt ñii fi mujj yàggul de sunu mag ñu mujj ñii waaw Alaaji Abdou Aziz Sy déplacé wu na dem Touba dëgg la def tournée ziaranteeg ñoom waxanteeg ñoom jàmm Serigne Abdou Lahad Mbacké jóge fa ñëw Aynu maa di seeti Alhaji Abdou Serigne Cheikh Tidiane Sy départ fii dem Touba am fa ñetti fan dëgg la yóbbaale turandoo Alaaji Malick yëpp Touba yóbbaale na Alaaji Malick Sy Maodo bu Alhaji Abdou Aziz yóbbaale na Alaaji Malick Sy Pape Malick bu Serigne Babacar Sy yóbbaale Alaaji Malick Sylla imaamu grande mosquée de Dakar yóbbaale Alaaji Malick Ndiaye imaamu Zawiya Ndar yóbbaale Alaaji Malick Touré bu Serigne Adi Touré Alaaji Malick yëpp mu roñ leen dem am fa ñetti fan ne sama ndono laay jël si ba muy ñibbisi teraanga yi ko sëñ Abdoulaye defaloon yëpp bokk na ko waa Touba sëñ Abdoulaye ni chauffeur am
sëñ Abdou Lahat ñaan ko ni ko Cheikh dama lay ñaan booy ñibbi nag na la sama oto yóbbu mu ne ko d'accord naa ci mu gaari limousine bi sëriñ Abdou Lahat ni chauffeur bi boo demee ba àgg këram jox ko caabi yi may naa ko amaana bu ko mayoon foofa ca Touba mën naa am sëriñ bi mu delloo ko dëgg la te limousine boobu ñett la woon gura kedee ko jëndoon may benn bi Abdou Diouf may benn bi sëñ Abdou Lahat di war benn bi ba mayoon sëñ Abdou Lahat nag la may sëriñ Cheikh sëñ Sidi Maxtaar barki démb wallaay dëgg def la déclaration bi mu toogee bu rëy ni bu ma déggati boddu kenn ci biiru xeet ci biir tarixa yi wax ca wax ju rafet ba mu ko waxee sëriñ Abdou Aziz Al Amin dem na ndokkeel ko sëriñ Maodo Si ba Alaaji Abdou dem na ndokkeel ko yebal nañ suñ Basiru Abdul Qadir mu ñëw Tiwaawan ñu ndokkeelante dëgg la toog naa ci sëriñ Abdul Aziz ci jotaayam ca kel ci jumaay jooju nga xam ne ay meeru ñi ngi moo ko fa def ca alal ju bare ci mbaaxam yal na ko yàlla jàppale amiin yaa rabbal aalamiin keroog sëriñ Abdou nee na sëñ Sidi Maxtaar daf ma woo téléphone waaye ci sunu waxtaan maak moom yëg naa ne dafa mel ni daf maa soxla te xamul su ma woo dinaa nangoo demam déet bi ma ko jëlee rek ci laa ko ni sëriñ bi nun suñu tarixa yi ku la mag mooy sa kilifa te yaa ma mag waxal loo bëgg ma def ko nee na mu ni ma seet si ma nee na keroog ba ma demee dafa yëkkati fukki xar yu mag ak ñett ni ma maa la ko dimbalee ci tabaski gi ndax xam naa sab yenn ni mu toll li ma lay doy nag mooy ñaari kor yi ak ñaari tabaski yi am ci réew mi laa bëgg mu dakk te bu ñu ci waxtaanee maag yow dina dakk yooyu lañ doon waxante wallaay dëgg la ginnaaw bi ñi jóg nag di wax te wax ji di wax ju yàq nañ leen seetlu du ñu ay responsable du ñu ay nit ñu am solo ay taalibe kese la ñu wax dëgg yàlla dëgg la wax nga nit la ñoo xam ne rek li sëñ Moussa Ka waxoon ma di ko lancé waykat yi ak firikat yi sëñ Moussa Ka def ni kuy jàng ngir yàlla ak yonent baak sëriñam dërëm bu ànd ngërëm lay am minallaahi waaye kuy jàng ngir àdduna ak lu mu am ba yóbbu këram du am ngërëm fii ba faa a'uuzu billaahi tubaarkàlla macha allah jërëjëf intervention bi rafet na macha allah te gis nga sëñ Abbas mii nga xam ne fa tubaarakallahu tey ci njabootam la ñu nekk nii dégg naa it noonu la nekke woon macha allah ak ñi nga xam ne noonu la jamonoonte la woon dégg naa moom ak sëñ Sohaybu nii la ñu meloon dañ daan fekkente di bindante ay téere mu mel ni daal dañu mel ni ruux moo leen boole woon fa tubaarakallahu mag ñi noonu la ñu naan dégg naa Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi daje na njarne ak maam Cheikh Sidil Hadji Malick maam ñu toog dégg ku nekk sax da nga bëggoon a jiite moroom ci waxtaan nee nañu waaye ba ñu paree nee na maam Cheikh Sidil Hadji Malick dafa yëkkati ay kàddu boobu sax Serigne Touba moo ko gën a féete ndaw daal dina xale ngi nii dinañ ko bàyyi xel bu ëllëgee képp koo xam ne kii wax nga ko dara lu baax man nga ko wax man Hadji Malick waaye képp koo xam ne kii wax nga ko safaan man mii nga ko wax man Hadji Malick Serigne Touba dégg naa ne tontu ko ci kaddu yu rafet moom itam moom nee na Cheikh Sidil Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee na yow boo toogoon ba war a julli nee na amoon njàpp nga fekk mbubam muy wekke nga sol ko boo ne allahu akbar suñu borom tabaraka wa taala nangu gis nga mag ñi ni ñu nekkee woon waaye ana léegi lu tax tey ñoom ñu bëgg nag xale yi nga xam ne duñu sax seen njaboot mais ay taalibe kese la bëgg a yàq loolu loolu mu mën a wax fa tabarakallahu xaaji kii ni ko bon sama ustaz xaaji Moussa waxee rek parce que moom wax na lépp xam nga dama doon wax sànq fii yëf yi commencé ma doon wax ne yàlla ñaari tur lañu fi bàyyeen aji gëm ak jullit baatu jullit dëgg la ñaari tur yooyu moom la jullit yi woon fexe woon jullit yi doon bon liggéey pour ñu nekk benn ci la ñu liggéey yoon ba tënk ko baatu muslim ci la al islam jóge ñu ni bon islam ak lu ñu dëngoo ci sunu biir juróomi yii boo ko defee si sa dund bokk nga ci lislaam mooy lan shahadatu an laa ilaaha illallaah wa muhammadu rasuulullaah iqaamu salaati itaa zakaati sawmu ramadaan ak leneen loo mën a def dugg nga ci lislaam wallaahi bu may wax moom mooy ngëm yaa ayyuhaa llaziina aamanu yàlla daf ñoo woo ci ngëm ñu ni kon ngëm mooy lan ak lan la ñuy xamee kii gëm na ak ki gëmul ko tënkee juróom benn imaanu billaahi wa malaayikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxir wal qadri boo xasee gëm yi leneen loo duggaat bon dugg nga ci cadre ngëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee na fii ñaari tur yi la fay bi bàyyi yaa ayyuhal lazina amanu al muslimuna jërëjëf oustaz Thierno ma Sylla mu mel ni tey da ngay ñëw fekk fii itam foo xam ne yow jàngalekatu alxuraan nga ñëw fekk fii it fii di daara nga xam ne fa tabarakallahu yéen a bokk loolu te loolu yépp rek day delluwaat ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha dañ ko daan laaj kan mooy yonente bi yow mi ko jege
rasulullahi mooy kan mu ne xulfuhu alquran kon nga xam ne alquran lu am solo la te boo jàngulee alquran ba egg fa nga fa mën a egg sag jaamu yàlla mënoo koo rafetal am taarifooni kayfa ta'buduuni fa in lam taarifooni fa kayfa ta'buduuni léegi nga ñëw fekk si nag waa kër Cheikh Abbas loo mën a wax ci tabarakallahu maa ngi koy wax Mouhamadul Fatah Sall ci biir ak Ndiouga Mbeng leen Sëriñ Abbas ku yéeme la man ko sopp la sopp njabootam ndax yàlla ak mayam te may gaa ngi tàmbale ci njub ak a jub ndax xam nga tey mosu leen gis kenn koo xam ne yàlla dogal na ngay def di tabax université pour jàngal jullit yi ñala ca dimbali lañu la joxoon des nga dem di leen delloo desoo loolu amul fenn macha allah loolu rek dèjà misaal la bi ci desit cër bi mu am ci wàllu yàlla ak xam-xam bi ak leer gi ko yàlla dénk ba tax na alquran mooy léppam la mu ca amit la ko ca yàlla mayit yaatu na lool dëgg la ndax bu alquran dem soow nga dugg ca biir ba am ca dax mooy leer gi ko topp njabootam tabaarakallah yal na ko fas tabarakallahu jërëjëf oustaz Massila ci waxtaan wu rafet bi xam-xam bu bari bi yàlla na yàlla yokk sa jàmm bi jaay sina wala sallam waaye jërëjëf it oustaz Thierno li ngeen defal rëy na trop ndax ku ne xam na ne jot amul waaye da ngeen bàyyi seen lépp ñëw teewee suñu émission bi ngir sopp Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam bëgg alquranul karim yàlla na yàlla fay leen waaye da ngeen fekk si ñoo xam ne ñi fa tabarakallahu ci loolu rek lañ leen xamee di leen sant bu baax di ci gërëm ki nga xam ne kii mooy Abdoul Fatah Sall di suñu kilifa nga xam ne fa tabarakallahu bu wajuram wa dellu si woon jamono wallahi al azim bu ko fekkee ci toogaay bii du ko mere mukk yàlla na yàlla gën a guddal fanam di sant bu baax ñi nga xam ne nag tey ñooy suñu techniciens yi ku mel ni oustaz Kara ku mel ni Momar Gueye nga xam ne tabarakallah tam ñoom ñoo nekk ci technique bi yàlla na yàlla fay leen gën a barkeen seen liggéey bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ndokkeel nag ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew te safoo suñu télévision Shabiba TV di leen ndokkal ci koor gi nga xam ne mi ngi ñëw fa tabarakallahu di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ku ne xam ne shahru ramadan suñu borom tabaraka wa taala lu bari la ci wax shahru ramadan allazi unzila fihi alquran nga xam ne alquranul karim ji tedd ji ca la wàcc kon nag ñu leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu yàlla may ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin jaay sayyidina alayhi salatu wasalaam di leen jox rendez-vous ci beneen émission incha allah ci fan yii rek di ñëw seen mbokk seen xarit sëñ Babacar Diong ci seen émission soppay Seydina Mohamed ci Shabiba TV يا ربنا بسر عين الذات ونور ما لها من الصفات عين الوجود